Bonjour chers internautes yu Wassare Célébrité dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lañuy jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex. Affaire Kouthia ba léegi moo nekk sur la toile ku nekk ak audio ku nekk ak nu mu la yàqee comme ni ko Sénégalais di waxee waaye audio bi nga xam ne nii peut-être moo metti wala sax am na ñu bëri ñoo xam ne moom la metti mooy xale bi nga xam ne nii Aïcha Koné lañ koy wax xale bu mun woy bëri ay soppe lool waaye tamit am talent bi nga xam ne nii kenn xamul foo ko mën a yóbbu moom mi nga xam ne nii takkal nekk si képp kenn koo xam ne jege na ko loolu muy kii di Bouba Ndour waaye tamit am na ñu bëri ñi nga xam ne nii ñoo ngi koy soutenir bu baax a baax si période bi nga xam ne nii xale la waaye mu ngi koy dund lu si mel ni kii di Tata Ngoné Ndour bi nga xam ne tata la si ñoom yaay la si ñoom lépp la si ñoom depuis ma nekkee xale bay nekkee mag moom leen di moom la ñu xam mën nañ wax sax protéger la si xale yooyu la waaye moom tamit partagé na benn soutien bi nga xam ne ni moo koy def si xale bii di Aïcha Koné mu naan ko tu as croisé mon chemin en 2014 alors que tu n'avais que 9 ans tu es pétrie de talent et belle personne ne peut te briser je t'aime très très fort xale yi ku leen jurul yërëm leen arrêtez de jeter en peinture cette belle jeunesse ci ay fen ak sos je t'aime très très fort encore une fois comme nu ko waxee tu es pétrie de talent et belle demoo dikko mu nekk ay kàddu yi nga xam ne nii kii di Tata Ngoné Ndour moom la jël pour soutenir kii di doomam kii di xaritam waaye kii di artiste am muy Aïcha Koné comme ni ko Sénégal yi bay di ko defee moo xam mag moo xam ndaw moo xam ñun wala ñeneen sax di ko def mu nekk ay kàddu yi nga xam ne nii peut-être yu rafetlu la mun nga yàq ku la neex mais tamit nañ si bàyyi xale yi lii dafa mën a perturber bu baax a baax seen carrière parce que tamit xale yi tamit attanuñ lii commentaire yëpp ñoom tamit ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax en tout cas kontaan nañ wala ñu bëri kontaan nañ ñu bëri xam ne soutenir bi nga xam ne ni Aïcha Koné ak ay xaytam wala sax ñi nga xam ne ay artistes lañ bokk seen Petit Gallé ñoo ngi koy def ku si mel ni bëggee bu seen Petit Gallé moom tamit amoo ko internet yi Wassare Célébrité ni loo indiloon tey seen biir rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lañuy jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex. Bonne continuation à toi Aïcha Koné. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare Célébrité avec votre frère Modou Rassoul. Ciao, merci beaucoup.